bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci xarala gi di jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi topp seen darsu tafsirul Qur'an ci weeru koor gi ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu ci tawfiq ak taysir ñaan kër gi yàlla yëkkati ko ñu fiy liggéeyee yàlla yokk seeni promotion Serigne Chouaïbou Diop alxaaji Sa Ndiogou Baye Assane ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen te yëkkati seeni mbir ñu ngi toll ci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى inna alayna lal huda wa inna lana lal axirata wal ula fa andartukum naaran talazza laa yaslaaha illa al ashqa alladi kaddaba wa tawalla wa sayujannabuha al atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza ila ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda sadaqallahu alazim. mbokk yi ñu ngi suuratul layli comme niñ ci tege woon sunu baaraam démb toll ci fi sunu borom di waxee inna sa'yakum la shatta nee na bind naa doomu aadama waaye dañoo sore ay jëf am na ñu baax bëgg lu baax di wax lu baax di jëf lu baax ngir bëgg a dem fu baax am ñu safaanu di wax safaan di jëf safaan nam ma jëm ci safaan yan ci yàlla musal sunu borom ne fa amma man ndaal ka nga xam ne ata joxe na xaqu yàlla ci jaamam ñi wattaqa mu ragal yàlla boole ci wa saddaqa bil xusna mu dëggal baatu laa ilaha illa allah fa sanu yassiruhu daañu ko yombalal lil yusra ngir mu dem aljanna. waaw jullit bi nga xam ne yàlla xéewale na ko mu nangu xéewalu yàlla googu te mooy lan xéewalu ngëm-ngëm ak xéewalu koom-koom xéewalu ngëm-ngëm ak xéewalu koom-koom yàlla jox la ko nee na nga delloo xaqu yàlla ci xéewal googu te xéewalu ngëm-ngëm bi mooy nga dem jaamu ji yàlla noonu ngay sante yàlla ci xéewal googu loolu mooy joxe xaqu yàlla nga dem jaamu ji yàlla ci say cër su dee xéewalu koom-koom mooy nga dimbali ci jaam ñi génne ci xaqu yàlla bu laajee azaka bu laajee sarax yamu laaj yépp nga génne ko bu dee xéewalu koom la yooyu yépp nag ku ci yàlla xéewale kum mën a doon ata mu joxe xaqu yàlla ci xéewal googule moo xam ci pas-pas la wala ci koom-koom la ci jëmm la bu mu ci mën a doon wattaqa mu boole ca ragal yàlla kooku day sunu borom nee na danaa ko yombalalal lu ko yóbbu aljanna. waaw fa sanu yassiruhu xalsan nañu ko yombalal lil yusra ñeel kër gu yomb ga parce que ajjana c'est gratuit julli amul fay maanaam kenn du wax dagg leen ticket dugg ci jàkka ji déedéet dagg leen ticket doog a woor dagg leen ticket doog a joxe azak dagg leen ticket pour bokk ci ñi war a jaamu yàlla maanaam tey amaan na boo dëkkee dëkk mu sore mën nga paas dem màkka mais boo dëkkee màkka xëy mën nga xëy nii dem kaaba nga def sa aj wala bu dee umra nga dem defi sa umra sax moo gën a simple parce que aj àddina yëpp dañ koy defandoo foofu moom foog mu am organisation
xëy na organisation boobu sax moo tax mu am frais waaye bu dul woon ak loolu na Màkka meloon ba ni dëkk da ngay gis ko xëy rek génnee këram ne maa ngi dem umra ji dox ndànk dem ca Kaaba ga umra daw Safa ak Marwa def yi muy def yépp delluwaat këram ñibbi c'est gratuit lépp lu ca ne ci ay frais rek xamal ne ab étranger la bu dëkku fu sori di dem ñi la war a transporter ak ñi lay dalal laaj la xaalis bu baree bare mais jëmmi wër Kaaba gi ak jëmmi aj ak jëmmi umra loolu c'est gratuit kenn du ko fay la diisal aj ga du dara lu dul transport beeg hôtel yi jeex na waaye ni julli nekkee gratuit noonu la lépp ci lislaam nekkee gratuit kon nga xam ne aljanna jafewul ci ku ko yàlla yombal yàlla nañu ko yàlla yombalal fa sanuyassiruhu lil yusra waaye wa amma man baxila ndaal ki nga xam ne dafa nay wastaghna mu doylu ci boppam ne soxlawul dara yàlla soxlawul yiw wa kaddaba mu weddi bil xusna ci baatu laa ilaha illa allah kooku day fa sanuyassiruhu xalsan nañ ko yombalal lil usra li gën a jafe te mooy dugg safara gis nga fa sanuyassiruhu lil yusra fa sanuyassiruhu lil usra kee wa saddaqa bil xusna kii wa kaddaba bil xusna kee dëggal baatu laa ilaha illa allah kii weddi baatu laa ilaha illa allah kii mu ne am na yomb-yomb mooy dem aljanna kii mu ne am na jafe-jafe dem safara moo gën a jafe dem aljanna nit ñi ëppal rek ndeysaan waaye dem safara moo gën a jafe dem aljanna waaye nag comme ñun dañoo bëgg yu neex yooyu la ñuy topp ba fàtte li nu war a yóbbu aljanna ba sóobu ci li ñuy yóbbu safara te duñ ko yëg moo tax alaaji bu saax danaan wax ne yegg nañ ci jamono yi na doy mooy fay ñu duma la mu ne kay dem ca boîte ba kay dugg ca auberge ba kay dem sa hôtel ba bëgg a mooy yàlla kay dem ca tëggukaay ba fa ñuy feccee fa ñuy musique fa ñuy defee yépp nee na bu ñëwee dañ koy laaj ticket mu fay dugg def lu bon ñu bindal ko bàkkaar duma ko te moo fay xaalisam ki jëm si ci jàkka ji kenn laaju ko benn ticket moom day jàpp këram ba sell rek waaxu dugg ci jàkka ji ñëw ñu fay ko tiyaaba moom farewul dara ñu jox ko tiyaaba jox ko aljanna kee fare xaalis ba pare ñu duma ko yóbbu safara am ci yàlla musal noo tax mu ne yegg nañ ci jamonoy na doy fay nu duma la mu ne doy na nag waaw fay nu duma la fay la duma la sax nee na tane fay nu duma la sax tane waaye fay nu duma la yow voilà maanaam ñu fay la duma la mu ne tane waaw ñu fay la duma la waaye yow fay ba noppi ñu duma la mu ne yegg nañ ci jamono yi na doy mu ne te nag wamaa yuux nii du jëriñ doylu gi mu doylu boppam ba wax ne soxlaatul dara yiwu yàlla moom àddinaa ko gënal lépp alalam ji doy na ko bu naan ko boo defee li am tiyaaba pour moom loolu ay caaxaan am na ñoo xam ne jàppuñ ne def dara ngir am ci tiyaaba pour ñoom loolu ay caaxaan la ñoom lépp lu ñuy def lan lañ ciy gañee ci àddina seen chiffre d'affaires lu koy yokk ci loolu lañ nekk ndeysaan am na ci benn xissa benn waay dafa yor garabu tàndarma ci këram mais garab gi bànqaas yi dafa sëpp dugg ci kër dëkkandoo bi te dëkkandoo bi jullit la tàndarma ji yépp foofu lay wadd waaye bu xëyee rek day daw wëri dem ca kër ga xam ne tàndarma dina wadd nee na fekk xale yi di for su ñëwee day foqati li xale yi di for te këru jàmbur lay dugg dëgg la garab gee fa yuutu nee na xale bu mu fekk nga sex tàndarma sax day jël baaraamam luqati ko génne ko buubu yëpp yóbbuwaat këram pour wane ne garab gi moo ko moom waa ji di ko jàmbat ba yegg si ci yonent sallallahu alayhi wasallam jooytu ko yonent ne ko waa baax na demal nga toog te déglu ma mu dem toog yonent dem gis waa ji ne ko diw day jàmbat ne nee na sa garabu tàndarma gi dafa yuutu ci këram tàndarma ji dafay tuuru xale yi souvent dañ koy for xam nga xale rek xamul dara waaye jàmbat na lool daal ni nga xamee ne ni ngay ñëwee kër ga di foqati tàndarma ji moom léegi nag man mu bëggoon yow ma garanti la dara ci yàlla nga bàyyi xale yi di lekk ci meññeen mi te yàlla tax nga may leen garab gi bàyyee leen ko te yàlla tax yàlla weccil la ko toolu tàndarma maanaam kërug aljanna ma garantil la yàlla wecci la ko kërug aljanna mu ne ko non baax na parce que man sama tàndarma gi dara melul ni moom
sama tàndarma gi li muy meññ doy na ma sëkk parce que gisuma fi benn tàndarma bu mel ni moom kii du ma ko wecceeg ay garabu ajana yoo xam ne gisuma ko gis nga mais ah kon baax na ndeke am na ku dégg waxante boobu mu xaar ba yonent sallallahu alayhi wa sallam dem mu ñëw coytu waa ji ne ko waa yow doo ma jox sa garabu tàndarma gi ma jox la garabu tàndarma ndeke waa ji déglu moom garanti bi yonent wax ci garabu tàndarma gi aljanna ji moom looloo ko ñor moo tax mu ñëw bëgg a wecceeg waa ji garabu tàndarmaam mu ñëw bëgg a wecceeg waa ji garabu tàndarmaam waa ji ne ko non du ma ko def xanaa gisoo yonent proposé na ma toolu aljanna këru aljanna ma ne ko non sama garab gi du ma ko wecceeg kenn ah xanaa lenn ku ma mën a jox ñeen fukki garabu tàndarma ma jox ko benn bi loolu de moom mën naa nekk xam nga loolu sëriñ bi ay caaxaan la yore benn garab ne ab toolu tàndarma nga ci bëgg parce que xam na ne gars yi soxla nañ ko muy chantage ne ko sama benn tàndarma dëgg la waaye soo ma ko mën a ku ma ko mën a wecc ñeen fukki tàndarma xam nga loolu ab tool la loolu doo ngay tax ma bàyyi garab gi mais lu dul loolu moom sama garab gi du jaayuma leblew ma waaj na ko waa baax na daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah man day dégg naa garanti bi nga wax kii ci garabam gi bu ko joxoo woon te yàlla tax yàlla weccil ko kër ci aljanna yonente ne ko waaw sikkul de mu ne ko yaa rasulallah est-ce que mën nga maa garanti loolu su ma jëloon garab gi joxe ko yonente ne ko wallahi noonu lay demee parce que da ngay xettali jaamu bi yàlla mu ne ko baax na daw ci waa ji ne ko dinaa la jox ñeent fukki garab yi tàndarma waa ji ne ko kon d'accord naa jëlal garab gi waa ji jox ko ñeent fukki garabu tàndarma moom dese garabu tàndarma gi nga xam ne mi ngi ci këram te bànqaas yi dugg ci kër mbokk jullit boobu mu ne ko déet na leer signé ko wool say mbokk waa ji woo mbokk yi ñu bind ko mu ne d'accord na ci bàyyee na ko garab gi dana ko jox ñeent fukki garab yi tàndarma ñu bind loolu mbokk yi seede mu jël ko itam dem yoonam ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa rasulallah garabu tàndarma ga waa ji wecc na ma ko ci sama ñeent fukki garab yi tàndarma yonent ne ko est-ce que loolu de baax na mu ne ko waaye léegi garab gi man jox naa la ko mu ngoog waaw yaa moom yonent jëlaat garab gi dem ci waa ji nga xam ne moom la tàndarma ji di tuuri ci këram mu ne ko bis ni tey jàppal ne garab gi jox naa la ko moom nga ko waa ji jël na ko hadiya jox na ko yàlla lii moo ko noppal gis nga de kee moom tàndarmaam doy na ko ba soxlawul yiwu yàlla wastaghna wa kadhaba bil husna kee nag doyalu ci moom ma ngay defi pexe joxe lu mat ñeent fukki tàndarma kii benn la rejeté moom ñeent fukki yëpp la joxe ngir gëm yiwu yàlla moo tax mu ne inna sa'yakum la shatta nit ñi ak ñoo soree ay jëf nee na niveau yi ñuy defee bokkul seen jëf yi niroowul seeni niveau niroowul waaw ki révisel benn tàndarma ca aljanna kii mën a joxe ñeent fukk ñii seeni niveau tolloowul inna sa'yakum la shatta nee na takat alal ji tax mu réviser yiwu yàlla alal jooju wama yughni du jëriñ anhu ci moom maaluhu alalam jooju ida tarada bu deewee wallahi alal ji du la wéttale ci sa bàmmeel alal du la wéttale ci sa bàmmeel mukk waaw doo dégg mukk nañ ko suulaale alal ji déedéet yaay dem rek ñu séddoo alal ji sëñ bi alal du faj dee wolof da koy wax waaw du faj dee de du la jëriñ dara bu doo dikkee moo tax sa alal def ci yiw teraanga ji la yàlla dox def ci yiw jaamu ci yàlla dimbali ci ñu ñàkk ñi soo deewee nit ñi jël ko de di dajale di jal rek di jal rek di jal rek ba jal bi kawee nit ñi bëmëx la soo génnee àddina ñu jal suuf ci sa kaw tas sa jalu alal bi jaale la séddoo jal ba dem seen yoon moo tax alal def ci lu baax te wut ci yiwu yàlla wa ma yughni anhu maaluhu ida tarada bu deewee alal du ko jëriñati dara bala ngaa dee ngay def lu tax alal ji jëriñ la soo génnee àddina yiw wa fekk la fa inna alayna aji sax la waral ci sunu bopp ñun yàlla lal huda gindi nit ki jubale ko ba mu tegu ca yoon wa dégg nga de wa inna lana aji sax la ñeel ñu ñun yàlla lal axirata la mujj te mooy alaxira wal ula ak li njëkk lii di àddina dégg nga de wa inna lana lal axirata wal ula kon nag fa anzartukum xupp leen fa anzartukum waar leen naaran ci safara wa nga xam ne talazza
dafay alawtiku waaw safara woo xam ne danga koy seen mu yuutu di laweeku di xëcc laa yaslaaha du ñu fa dugal mukk illa al ashqa lu dul ku texee di waaw ku texee di rek mooy daanu ci safara woowu alladi ki nga xam ne kaddaba dafa weddi yonti yàlla muhammad weddi lépp lu mu indi wata walla mu dëddu alquran dëddu ngëm yàlla waaw wa sa yujannabuha al atqa danañu soril safara woowu al atqa ki ragal yàlla ki gën a ragal yàlla daañu ko soril safara woowu ba du ko gis alladi ka nga xam ne yutii ma ngay joxe maalahu alalam yatazakka booleeg di ko sellal ndeysaan wallaay ndeysaan waaw wa maa li ahadin déddi ñeel kenn indahu fa moom min nicmatin ci xéewal gi muy joxe tujjuza ak fayeeku amul kenn ku mu gàll ci li muy def pour jàpp ne bu la defalee nga defalaat ko teraanga mu delloo si waat ci moom soxlawu Seydi Abubakar ndeysaan wa maa li ahadin déddi ñeel kenn nag indahu fi moom min nicmatin ci xéewal yi muy joxe tujjuza boo xam ne des na ko fayef illa ibtigaa lu dul mu ciy sàkku daal wajhi rabbihi jëmmi boroomam al a'la bu kawe boobu moo tax sunu borom ne ko kon nag wala sawfa yarda xalsan ngaa gërëm xalsan ngaa kontaan parce que defal nga yàlla fay la yow kon mbokk yi saar wi jeex na li ñu amoon ci ay simili jeex na jox leen dig daje suba ak jàmm salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu